asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñaari fan ci weeru rakki gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ca àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara allahumma atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullitay mbokkam bu mu ko tooñ bu mu ko geccingal bu mu ko fenal bu mu ko xeeb xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli suba danañ ko julli juróomi waxtu ci guddi wu tegal juróom fukki simili ak ñeent tisbaar benn waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñeent tàkkusaan ñeenti waxtu ci bëccëg wu tegal fukki simili ak juróom ñeent timis juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar gee juróom ñaari waxtu ci guddi wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu ci suba wu tegal juróom-ñeenti simili di so juróom benn waxtu ci ngoon wu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin